السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ عبد الله لي، ومرحبا بكم في قناة النحو والإعراب، القناة التي تبسط لكم القواعد اللغة العربية خطوة بخطوة. إن شاء الله هذا الدرس موجه خصوصا لإخواننا وأخواتنا الناطقين باللغة الولف، ولكل من يريد فهم النحو والإعراب بطريقة سهلة وواضحة. سنتناول معكم الأمثلة والتمارين تساعدكم على الفهم والتطبيق. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل الجديد من دروس النحو والإعراب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar, yéen wax ne yéen ngi seen canal Nahwu wal I'rab wala nga ne grammaire arabe. ñëw fas yéene dellu si tey nekk si suñu téere bi di Nahwul Waadih al juzul awwal. ñu ngi si téere bu njëkk bi, ñu ngi woon nag si buntu di jumlatul fi'liya. foofu lañ nekk. gannaaw bu ñu jeexalee buntu bi nag ñu ngi si exercice yi. tey ñu fas yéene jël ñaareelu exercice bi. léegi nag ñaareelu exercice bi tey lan lañu fas yéene def, lan lañu laaj. neena kawwin jumalan fi'liyatan yaji'u fiha kullu ismin min al-asma'i al-'atiyati fa'ilan li fi'li al-madi. wax na problème de. neena daal nañu formé jumla fi'liya. neena leen ci ginnaaw jumlal fi'liya mooy bépp jumla boo xamante ne mu ngi tàmbalee fi'lu. bépp jumla boo xamante ne fi'lu la tàmbale mooy verbe bi nag mun naa nekk verbe passé, moom la ñuy wax fi'lul maadi. mun naa nekk fi'lul maadi wala mu nekk fi'lul mudaari mooy verbe présent, wala mu nekk fi'lul amri. kon daal loo si mën a jàpp daal mooy bépp jumla boo gis mu tàmbali fi'lu, soit mu tàmbale fi'lul maadi, fi'lul mudaari wala fi'lul amri, gannaaw rek tàmbali na ak fi'lu la tàmbale, loolu la ñuy tuddee jumlatul fi'liya. kon tey suñu exercice bi nee na boo xoolee lii yëpp ay tur la. boo xoolee yii yëpp ay tur la, nekkul fi'lu. kon léegi tur yi moom la ñuy jël ñu daal di koy def fa'il. kon tur yi ñoom la ñuy def fa'il, ñu daal di koy dugal ci jumlatul fi'liya, ñu daal di koy def fa'il. kon ñun lan lañu fas yéene indi mooy fi'lu maadi. fi'lul maadi la ñu war a dugal fii, yii nekk fa'il. ñaareelu exercice bi tey lii lañ fas yéene def. boo xoolee fii tey fi'lul maadi moom la ñu war a dugal indi ko fii, dugal ko ci biir jumla bi yii nekk fa'il. ñu daal di indi jumla, ñu daal di indi fi'lul maadi. dañu indi fi'lul maadi. exemple boo xool alxilaalu. alxilaalu mooy weer bu ñuy séentu, suñuy séentu weer bi, loolu la ñuy wax alxilaalu mooy weer bi. léegi da ngay indi fi'lul maadi lañu fas yéene indi, alxilaalu nekk fa'il. boo xoolee tamit fii noonu la an nujuumu mooy biddéew yi. nañ def an nujuumu mu nekk fa'il, waaye nag dañ koy indil fi'lul maadi la ñuy indi mooy verbe passé. fi'lul maadi la ñu indi ba pare nujuumu nekk fa'il. bi tamit noonu la al misbaahu, misbaax mooy lampe. nañ def misbaahu mu nekk fa'il, waaye nag dañuy indi fi'lul maadi ba pare misbaahu nekk fa'il. noonu lay demee. azalaamu mooy lëndëm. bu lëndëmee moom la ñuy azalaamu, lëndëmaay. zalaamu tamit nañ ko def fa'il, ñu daal di koy utal fi'lul maadi boo xamante ne moom moo war a ànd ak moom. yii yëpp moom lañu fas yéene def incha allah rabbi. léegi nag ñu ñëw si alxilaalu. alxilaalu bu la waxee alxilaalu exemple, alxilaalu mooy suñuy séentu weer, mooy weer bi. léegi nañ indi fi'lul maadi bu war ànd ak moom, ñu daal di koy dugal ci benn jumla mu nekk jumlatul fi'liya. foofu dañ naan zahara alxilaalu fi samaa'i. gis nga, zahara feeñ na, alxilaalu mooy weer bi, feeñ na fi samaa'i ci biir asamaan si. kon loolu la ñuy bind. bu leen ko bind nag ci téere yi, da ngeen koy bind ci kaye yi. moom ngeen di bind zahara feeñ na,
ñu daal di indi xilaalu bi mu nekk faayil ñu ne zahara al xilaalu fi samaa'i zahara feeñ na al xilaalu mooy weer bi feeñ na fi samaa'i si biir asamaan si gis nga weer bi feeñ na mooy zahara al xilaalu fi samaa'i boobu mooy exercice bu njëkk bi mooy exemple bu njëkk bi fii mu ne la addiiku mooy sekk nañ def sekk bi mu nekk faayil nañ ko dugal ci benn jumlatul fi'liya fi'lul maadi jiitu léegi addiiku nekk faayil foofu ban fi'lu lañu war a indi foofu dañ naan saaxaddiiku indal fajri saaxaddiiku indal fajri saaxa mooy saf na mooy yuuxu na waaw mu ngi sap addiiku mooy sekk baa ngi yuuxu indal fajri mooy fajar gi boo seetloo sekk wala ginaar yi fajar gi la ñuy yuuxu waaw di wane ne waxtu bi jot na loolu la ñuy tuddee saaxa diiku indal fajri kon da ngay bind saaxa fiilul maadi la gis nga saaxa day nekk fiilul maadi saaxa mooy mu ngi yuuxu addiiku mooy sekk bi indal fajri si fajar fii dañoo bind zaharal hilaalu fi samaa'i fii ñu bind fi saaxa diiku indal fajri léegi boo ko iraab mooy iraab bu njëkk bi alxilaalu mooy zaharal hilaalu fi samaa'i mooy zahara day nekk fiilul maadi mabni alal fathi gis nga fiilul maadi mabni alal fathi alxilaalu moom mooy nekk faa'il marfuun fi samaa'i fii xarfu jarrin samaa'i mu nekk jaare majruurun diiku tamit noonu la mu ne saaxa diiku indal fajri bu fekkee tamit loolu lañ bind saaxa day nekk fiilul maadi mabni alal fathi addiiku nekk faa'il marfuun indal fajri inda day nekk zarf lañ koy tuddee boo pare nga ne inda mudaaf al fajri mudaafun ilayhi kon boo xoolee fii indi nañ dugal nañ alxilaalu ak addiiku dugal nañ ko ci benn jumlatul fi'liya te fi'lu bi mu ngi tàmbalee fi'lul maadi zahara alxilaalu saaxa addiiku fii tamit mu ne la an nujuumu mooy biddéew yi an nujuumu mooy biddéew yu bari benn bi la ñuy wax an najmu mais boo waxee an nujuumu jamu la pluriel la léegi an nujuumu dañ ko def faa'il ñu daal di koy indil fi'lu maadi bu war a ànd ak moom an nujuumu kon dañuy wax lan la ñuy war a wax dañuy wax lamaatil nujuumu fil layli moom la ñuy bind lamaatil nujuumu fil layli lamaatil nujuumu fil layli lamaat mooy leer na an nujuumu biddéewi leer nañ fil layli si guddi gi gis nga moom la ñuy bind ñu daal di jël nujuumu ñu daal di koy def faa'il kon fi'lu bi mooy lamaatin nujuumu fil layli kon lamaat mooy leer na an nujuumu biddéewi leer nañ fil layli si guddi gi boo ko iraab lamaa day nekk fi'lul maadi mabni ala al fathi wa taa'u taanis wa hurrikat bil kasra liltiqaa'i saakinayni an nujuumu moom mooy nekk faa'il marfuun fil layli fii xarfu jarrin al layli mu nekk jaare majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi kon moom la ñu bind fii ñu ne lamaati nujuumu fil layli fii mu ne la al asadu mooy gaynde léegi nañ def gaynde gi mu nekk faa'il ñu indi benn fi'lu maadi boo xamante ne moom moo war a ànd ak gaynde gi kon lan la ñuy wax lan la ñuy bind day naan za'ara al asadu fil ghaabati za'ara al asadu fil ghaabati za'ara mooy yuuxu gaynde waaw xam nga gaynde am na nu muy yuuxoo ganaar am na nu muy yuuxoo mbaam am na nu muy yuuxoo fas am na nu muy yuuxoo
gëlëm am na nu muy yuuxoo mala bu nekk nu muy yuuxoo bokkut ak beneen bi kon boo nee zaaral asadu moo yuuxu gaynde nu muy yuuxoo loolu la ñuy wax zaaral asadu kon boo nee zaara rek xamal ne yuuxu gaynde la kon al asadu ngay wax kon zaaral asadu mooy gaynde ko yuuxu na fil gaabati si àll bi si biir àll bi zaaral asadu fil gaabati mooy gaynde gi yuuxu na si biir àll bi gis nga boo nee saaxa mooy yuuxu ginaar mooy saaxa diiku ngay wax mais boo nee zaara mooy yuuxu gaynde kon zaara al asadu fil gaabati ngay wax boo ko iraab zaara day nekk fi'lul maadi mabni ala al fathi al asadu nekk fa'il marfu'un fil gaabati fii xarfu jarrin al gaabati nekk jaara majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi beneen misaal bi fii mu ne la almisbaahu mooy làmp léegi nañ def làmp bi mu nekk fa'il ñëw daal di koy indil fi'lu maadi mu daal di koy jiitu almisbaahu kon lan la ñuy wax bu la neexee nga ne kasaral misbaahu kasara toj na almisbaahu làmp ji toj na gis nga kasaral misbaahu làmp ji toj na gis nga kon kasara day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi almisbaahu nekk fa'il marfuun fii mu ne la zi'bu mooy tëll wala nga ne bukki bi zi'bu mooy tëll wala nga ne bukki bi léegi tëll bi lan la war a def bukki bi lan la war a def foofu da ngay indi fi'lul maadi nga ne awaa zi'bu fil layli gis nga boo ne awaa mooy yuuxu bukki ak yuuxu gaynde du benn kon bu fekkente ne yuuxu bukki la foofu dangaa naan awaa mooy yuuxu bukki waaw awaa yuuxu na az-zi'bu bukki bi fil layli si guddi gi gis nga kon boo xoolee fi'lu yuuxuwaay gaynde ak yuuxuwaay ganaar ak yuuxuwaay fas ak mbaam nekkul benn bu nekk am na nuñ koy waxe ci arab kon boo nee awaa zi'bu fil layli awaa boo ko waxee rek xamal ne bukki moo koy def kon awaa yuuxu bukki bi yuuxu na fil layli ci biir guddi gi awaa zi'bu fil layli boo ko iraab awaa day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi az-zi'bu nekk fa'il marfu'un fil layli fii harfu jarrin layli nekk jaar majruurun beneen misaal bi fi mu ne la az-zalaamu mooy lëndamaay léegi az-zalaamu mooy lëndamaay bi nañ ko def fa'il ñu daal di ko indil fi'lul maadi bu war a ànd ak moom bu la neexee nga ne sadda az-zalaamu sadda mooy tar na lool az-zalaamu lëndamaay bi wala bu la neexee nga ne amma az-zalaamul makaana mooy lëndamaay bi daal lëndëm na partout waaw partout lëndëm na mooy amma az-zalaamul makaana foofu boo ko iraab amma day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi az-zalaamu nekk fa'il marfu'un al-makaana nekk maf'ulun bihi mansuubun fii mu neen alhimaaru mooy mbaam mi gis nga alhimaaru mooy mbaam mi nañ ko def fa'il ñu daal di ko indil fi'lu bu war a ànd ak moom foofu da nga naan naxaqa alhimaaru bi sawtin aalin naxaqa gis nga naxaqa mooy yuuxu mbaam yuuxuwaay mbaam moom la ñuy wax naxaqa bokkut ak al asadu ak zib ak diiku bokkut ak ginaar gi ak gaynde gi ak bukk bi wala tëll bi bokkul kon boo nee naxaqa mooy yuuxu mbaam kon da nga naan naxaqa yuuxu na alhimaaru mbaam mi bi sawtin ak sawtu mooy sawtin aalin si sawtu boo xamante ne dafa jug lool waaw mooy kàddu gu foor lool yuuxuwaay bu foor lool mooy bi sawtin aalin kon naxaqa alhimaaru bi sawtin aalin foofu boo ko iraab naxaqa day nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi alhimaaru fa'il marfu'un bi sawtin baa harfu jarrin bi sawti nekk jaari majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi aalin day nekk naatu wa naatu majruurun
wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. kon tey lii moo nekkoon suñu ñaareelu exercice bi fii la yem incha allah rabbi fii lañ ko yemalee tey yaakaar naa ne di ngeen ko bind ngeen bind ko bu baax baax seen kaye yi ngeen bañ kaa bind si livre bi nag kon bu ñu ñëwaatee incha allah rabbi ñu daal di jël suñu ñetteelu exercice bi haza wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh